bismillahi irrahmani irrahim cheikh Lawset Gaye laa tudd ama pas-pasu it tontu ci mbir moo xam ne saa yoon nekku ca li may tontu nag dama ne ci biir moo tax ma sañ caa tontu ximaar jaan jërul ay gor di sànnente wax yu ñaaw ku ney jeqi ay tuumaak di fàttaliku démbi daaw ximaar jaan jërul ay gor di sànnente wax yu ñaaw ku ney jeqi ay tuumaak di fàttaliku démbi daaw bu nun ñépp maasee xam ne am mbaam la kon ku jóg na faggu ji aw tàpparka wuy dammi yax bu gaaw taxaw leen ba mbaam moomi la muy jéem du am ca ndamam fitna lay doon luy tasaaroo ba dem ba kaaw bu seytaane si tax sun murit gii di féewaloo bu féewoo amee day xam porox ndollu def lu ñaaw ximaar nee na bëggul cëb xolom Ahmed al Xadim boo xam ji du kiimaan ngir xolum noon du nooy ni waaw jumaa ji fi Tuuba xam na siiñu faramason ximaar jaañu wax lii ngir xolam bee ñagas ni saaw ximaar nee na mbindum mag ñi aajana càmbaraat fenem wile xeetoo naag ku giñ waat ni tandu naaw bu màggal ñëwee mbaa gàmmu xaalis ba koy bawoo bitim réew setul wax ji du caatum waxam du taaw ximaar mile lum yelloo fi nun moo di xëy jatang jubal jëm fa suufus kan ba nekkoon tubaab jalaaw ximaar mi posen buy rey la baaxul ci menn réew ku koy bayal day rey la jaale la nang ñi faaw wassalaamu aleykum wa rahmatullah